bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bii mooy bindeelu fukk bi ak ñaar fukkeel bi ak ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ñi koy wéetal. kon ci bind bi weesu dañ ne woon nañ taxaw tuuti ci ay mbir yoo xam ne moo tax nit mën a jël mbindeef di ko teg palaasu yàlla ginnaaw biñ tuddee juróomi mbir ne yooyu yëpp bokkaale la, muy ñaan lu dul yàlla, di yaakaar lu dul yàlla, di ragal lu dul yàlla ci loo xam ne yàlla rek ko yor, dikk noonu di fab leneen di ko bëgg comme ni ngay bëggee yàlla, di fab sa xol di ko ak ci lu dul yàlla, mooy di wëkkiirlu ci lu dul yàlla. ñu ne bala ñoo ñëw ci juróom benneel bi ci mbir yi nga xam ne bokkaale la, ñu taxaw tuuti leeral yan mooy waral nit ki mën a dem bay tooñ borom bi tooñ gu rëy gi, mooy di ko yamaleeg morooma, di ko yamaleeg jaamam, fab borom bi di ko yamaleeg ab jaam. ñu ne woon bokk na ci la ci jiitu mooy li nit ñi wax naan jaam bi de yàlla da koo may ay may. ñu leeraloon ne may yi day yàlla dana may ab jaam may yu ne, waaye musta may nag ab jaam mukk ñu di ko jaam. loolu moom yàlla ci boppam ngir wax ne amul kenn ku yayoo ab jaam, looloo tax mu yabal mboolem yonent yi nga xam ne yabal na leen yépp, loolooy seen mission. kon may yàlla de yaatu na, waaye bokkul na ci yami maye mukk mooy may nit ñu jaamu ko, loolu moom amul. ñaareelu mbir bi ci liy waral nit ki mën a dem bay jaamu lu dul yàlla mooy di bokkaale borom bi tabaraka wa taala, mooy nag ëppal ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak niñ leen di màggale, ëppal ci niñ leen di tagge, ëppal ci pas-pas yi ñuy pas ci ñoom, yi ñuy foog ne mën nañ ko, ñu dem ba ëppal ca. ñu baax ñi day yàlla dafa digle ñu bëgg leen, comme ni nga xam ne ñu bon ñi dañ leen di bañ, ñu baax ñi dañ leen di bëgg. nit ki nag kem na ko yàlla bëggee rek noonu lañ koy war a bëggee. kon ñi nga gën a bëgg mooy yonente yi. nit it fu ak mbaaxam toll rek lu mel noonu la ko yàlla defal, nit ñi di ko bëgg. ñi baax ñi moom dañuy bëgg ñu baax ñi, ñu bon ñi bëgg ñu bon ñi. waaye mbëggeel googu dafa am nag limite. màggal googu ñu leen di màggal it dafa am limite. fekkee ne nag danga cee weesu fi nga ci war a weesu, foofu nag day daal di ubbi ay yeneeni buntu yoo xam ne fa muy tellee ji du baax. bokkaale li ko njëkk a indi ci kaw suuf ëppal la ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak ni ñu leen di màggale. mooy ca nit ci noox ya, comme ni ko Abdullah ibnu Abbas muy saxaaba bu màgg boobu waxe, xadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari. ñoom dañoo amoon juróomi nit ñu baax: Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yaquuq ak Nasr. doonoon nit ñu baax lool, doonoon ay jaamukatu yàlla. léegi nag biñ demee ba faatu, seytaan ni ñëw ci aw nitam ni leen fob leen seeni istiti, maanaam jël leen istiti yoo xam ne dañuy nuroog ñoom, samp leen ci place yi ñu daan jaamoo. bu ko defee maanaam bu ngeen leen gisee rek daal li ñu fàttaliku, ñooña daal di def loolu. buñ ko gisee rek, buñ gisee istiti yi rek fàttaliku ñooña daal di gën a gaaw a jaamuwaat yàlla, gën a roy ñooña. ba ñeneen ñëwee nag beneen génération, ñooña moom ñoo ñëw jaamu istiti bi. ndax buñ ko gisee mu sampe rawatina ci wetu bàmmeel bi wala dara, ñu ñëw raay ko, tàmbali bu yàggee ñu yaakaar ko, bu yàggee ñu ragal ko, bu yàggee gépp bokkaale lañ koy mujj di def. kon foofa
bokkaale foofa la sosoo la ko andi muy ëppal ci nit ñuy bëggee ñu baax ña ak nañ leen di màggale ak nañuy yëkkati seeni mbir ba tey bokkaale boo dee xool foo fekk bokkaale kat ñaare moom jàngoro ji moom dana nekk ci moom mooy la muy bokkaale moom da cee ëppal ca na mu koy bëgge ak ca na mu koy màggale ndax loolaa tax mu dem ba di ko yëkkati bay xalaat ni loola day tiri yàlla yi war na cee mën a am dara li yàlla def war na cee man dara wala liñ war a defal yàlla warees na ko cee defal dara ndax day jël mbir ma di ko yëkkati lii di moo man nangam mooy def nangam ba mu defee nangam am na nangam di yëkkati rek muy dem bu yàggee rek mu weesale ko kaadar bi mu ko war a weesal looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu mooy toddi ko loolu bu daan gisit ñu ko tàmbalee def mu arrêté leen bala ñuy sori moo tax mu ne laa tatruni kama atrati nasara ibna maryam innama ana abdullah wa rasuluhu bu leen di ëppal ci man ci ni ngeen di taggeeg yooyu di ma tagg ba di ma yëkkati fu ma wërta àgg comme ni ko chrétiens yi defee man daal jaamu yàlla la ab yonentam la loolu dong laa du ma leneen moo tax ay nit buñ daan ñëw tàmbali naan ko anta sayiduna wob na sayiduna dana leen wax leen seeni wax de waaye bu leen seytaane tarxiis loo parce que yooyu kàddu yaay suñu sang doomi suñu sang yooyu kàddu yooyu buy bàyyee mu jàll rek léegi ñu teg ko place yàlla moo tax mu ne qulu bi qawlikum wax leen seeni wax waaye nag bu leen seytaane tarxiis loo kon nag loolu yépp lim doon tëj mooy buntub ëppal parce que bu bàyyee noonu nit ñi di tàgg ku ne rek ñëw wax bu ëllëgee keneen dolli ci bu ëllëgee keneen dolli ca bu yàggee rek ñu jox ko ci rub yàlla moo tax yàlla it daf ko daan digal moom yonent bi muy wax loo xam ne dafay tax ba kenn du mën a ëppal ci moom mu ne ko qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid waxal de yow yonent bi ne innama ana basharun mithlukum man de mbindeef laa mu mel ne yéen ni ngeen di lekke laay lekke ni ngeen di juddoo laay juddoo ni ngeen di faatoo laay faatoo ni ngeen di demee ci marché bi laay demee ci marché bi ni ngeen di ànd ak seen soxna ak yépp amma si mithlukum yuuxa ilayya man daal dañ may wax yu lan lañ may wax yu annama ilahukum ilahun wahid ki yaayoo ñu jaamu de mooy kenn la muy yàlla kon nag fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin kon yéen ñëpp jublu leen ci yàlla moomu ngeen tege ci yoon wi mu leen digal te ngeen jéggulu ko moom yàlla daal ne nag alkana ñeel na ñu koy bokkaale moom yàlla moom kon xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla di waxe muy leeral loo xam ne bu ko leeralee day tax kenn du mën a ëppal ci moom fi ne nii képp koo gis ñu koy yëkkati de tàmbali ko bëgg bokkaale yàlla fi ne boo taxawoon ne kii ngeen bëgg bokkaale yàlla daal mbindeef dong la comme ñun nga gis ñu ne kii di nag daa tàmbalee suufeel suñ mbir mi kon ña ngi koy yëkkati moo ne nit dong la waaye fi ni nit dong la googu boo ko waxee ca lañ bëgg bokkaale rek ñu ne la yow da nga ko suufeel kon yow mi ñuy bëgg bokkaale boo yëgee ne gaa yi ñi ngi tàmbalee ëppal ne leen déet man kat nit dong laa waaw nit dong laa du ma leneen kon yii ngeen di wax yëpp bàyyi leen ko parce que yëpp nit yëlewu ko kon it kiy jàngale diine wala kiy jàngale alquran kooku toujours na yar nit ñi ci ñu bañ di ëppal ci moom buñ ko tàmbalee naan ko yow kat yaa fi mel nii yaa mel nii yaa nangam tàmbalee di ko ëppal ne ne leen arrêté leen yi ngeen di wax kat jëmul kër kon yaraat nit ñi ba duñ ëppal ci ñi ñuy bëgg ci ñu baax ñi yooyu kooku mënta ñàkk bu fekkee dañoo bëgg tëj bokkaale waaye bu fekkee ne dañoo bëgg ubbi bunt bi ñu ne diw de baax na moom ñu ne diw daal moom lu ci waaye wax rek lu koy yëkkati rek moom xeeb nañ kii ñëw wax lii kii ñëw dolli ci kii ñëw dolli ci kii ñëw dolli ci escalier boobu moom ci bokkaale dong la leen di jëm bis boo tàmbalee dégg na ñu naan du nit boobu moom àgg nañ bu yàgg buñ ko weesalee nit rek moom bay ba nga xam ne dugg nañ bu yàgg moom ci këru bokkaale gi léegi nag mu des nag ñu jàll ca néegi ak saale kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu iyaakum wal xulu moytu leen ëppal daan ne mooy li nga xam ne moo
alagoon ñu jiituñu la leen alagoon mooy ëppal, la leen alag mooy la leen dem ba dugal leen ciy bokkaale bañ mën a fab ay xeer ak i istati ak yu kenn xamul ak i nit di leen jaamu muy ëppal. gisoo chrétiens yi ñoom ëppal ca lañ gëm ca Isa au lieu que ñu gëm ne jaamu bi yàlla la ak yeneen tam ñu ne mooy doomu yàlla ñu ne Isa doomu yàlla loolu lañ gëm ci moom. ñu ne mooy ñetteelu yàlla yi, inna la salisu salaasa mooy Maryam yàlla la yàlla ak Isa. yahud yi ëppal ba ne Uzayr doomu yàlla la, wa qaalat al yahudu Uzayr ibnullah wa qaalat an nasara al masih ibnullah. gis nga yemuñ ca sax ba ëppal ba ne yàlla day am doom, ndax Isa mi daal niñ ko gisee ak ñim seetlee kon noonu doomu yàlla la nar a doon. xoolal loolu yëpp ëppal leen ko teg. waaye xeetu lislaam it buñ tàmbaliwaati ëppal rek dañuy demaan nga déggaat yooyu wax dem ba nga dégg nit ñu naan nit kii yàlla la te yaa ngi koy dégg ay nit di ëppal ci nit ba naan kii yàlla la, mbaa ñuy ëppal ci nit ba naan kii mooy def li yàllay def. masalan nga dégg ñu naan kii maanaam moom du ñaan yàlla day digal yàlla, subhanallah day digal yàlla, moom du ñaan day digal. kooku ëppal la, maanaam kooku yaa ngi koy jox pouvoir boo xam ne amu ko. kan mooy digal yàlla ci kaw suuf? yonent bi sax da daan ñaan yàlla, amul kenn ku ko mën a digal moom yàlla. yàlla moom la muy def moom moo koy def te kenn du ko digal. ab jaam la man mooy ñaan ko. nga dégg ñuy ëppal ba naan diw de mooy borom na am mu am, maanaam lum ne na am rek day am, lum ne du am du am. subhanallah kooku yàllaa koy def. yàlla nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. nee na mbiram moom yàlla mooy bu fekkee ne dafa bëgg amal dara danaan ko na am mu am. kooku yàlla rek ko man. kon kii wax yi mel noonu mi ngi ëppal bay àggale jaam bi ci garaat boo xam ne yàlla rek moo ko am. nga dégg ñuy ëppal ba di àgg sax ci wax ne ñoo da ngay di ko xam la muy wax naan lii may gëm ak lii may bëgg na ma koy bëggee moo raw sax ni may bëggee yàlla, moo raw ni may bëggee yàlla. subhanallah kooku musiba la. ëppal kon mooy weesale jaam bi place am. jaam bi nag boo ko tàmbalee weesale place am rek mooy yow yaa ngi koy suufeel te yëgoo ko. toujours ma ci joxe misaal ki nga xam ne ab directeur société la nga bëgg koo yëkkati ba tax nga naan moom léegi mooy président bi, kooku yaa ngi koy wàccee garaatam. yaa ngi wàccee garaatam parce que kat moom bu xasee nangu loolu nga wax moom duutu doon sax directeur far la gis na ko wàccee, te bu ko nanguwul it mooy yaa ngi koy duural ko. kon yow mel na ne da ngaa xeeb lim doon dafa mel ne da nga koo xeeb, kon wàccee nga ko. au lieu que yow bu poste tam boobu nga màggal ko ci, waaye nag da nga ko koo xeebal war na ko yow poste bi yow daal fi nga toll xeeb naa ko, kon kenn koy amale fi mu yam rek. kon borom bi tabaraka wa taala heure boo fomee jaam bi di ëppal ci mbiru jaam bi ba di ko yamaleeg borom bi ci dara, kooko yow xeeb nga jaam ba, waaye nag yéegal nga ko fu mu dul àggit. te moom jaam boobee day bu dee ku baax la moom de loolu ku ko sori lay doon, ku ko daw lay doon, ku ko bañ lay doon. bu dee ku bon la nag moom mooy xëcc loo xam ne di ci incarné yoo xam ne amu ko. ne ki taxaw naan man maay yàllaak di wax ne cëru yàlla yi moo ko moom, kooku moom xam na ne moom amul fa yàlla dara ci ñi gën a bon fa yàlla la bokk. kon moom ab waxkatu lu amul la. amaa ka taxaw ka ñuy taxaw naa ni ko yow yaay yàlla wala yow yaay kii, te moom mu bañ loola sori ko di ko xeex, kooku xam nga ne ña koy wax ña ngi koy tooñ. ana kan mooy bëgg ñu tooñ la tooñ gu réyee noonu?
taxaw di la giiñ cëri yàlla yi di la wax ne yow yaay ki nga xam ne yaay faj aajo yi yaay ki nga xam ne yow la ñuy jublu yaay ki nga xam ne yaay musal jaam yi di la wax loo xam ne yàlla rek ko man te fekk yow li ko gën a bañ sa àdduna mooy ak bokkaale xam nga ne kooko tooñ gañ la tooñ rëy na kon kiy ëppal mi ngi tooñ ki muy ëppal bu fekkee ni ki muy ëppal ci moom kooka ab jaamu yàlla bu baax la kon heure bu buntu ëppal ubbeeko rek day bu nga xam ne buntu bokkaale day daal ubbeeku ñaari buntu yooyu daanaka ñooy faral di ànd moo tax yàlla aaya ñu ko de ni bu leen ëppal ci seen diine wax ko ne yéen yaa ahlal kitaab yéen waa ahlal kitaab mooy yahud yeeg nasraan yi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala allahi illa alxaq bu leen ëppal ci seen diine ji mooy di wax naan Masiix Isa doomi yàlla wala di ko bokkaale yàlla te bu leen waxal yàlla lu dul dëgg parce que nag ëppal ak wax lu dul dëgg ñooy faral di ànd foo gis kuy ëppal ci nit ba di ko weesale palaasam rek la muy wax yëpp daanaka duutu dëgg yam naan moo ko man yam naan moo koy def yam naan dana ko def yëpp duutu dëgg parce que du am fu mu ko sukkandiku maanaam ci xelam rek lay sukkandiku rek di wax moo tax mu ne wala taqulu ala allah illa al xaq kon waxal yàlla moom naan diw mii am na ci yàlla nangam wala dana def fa yàlla nangam bu ko wax lu dul boo ci mu doon ak dëgg gi nag mooy nga am ci firnde yu leer naññi alquran tegte la ko wala sunna waaye jékki-jékki rek di waxal sa bopp diw alaxira dana fa def nangam dana fa am nangam bu yemal xiyaamee ku ko toppoon nangam te yooyu yépp amoo ci benn firnde bu jóge ci yàlla wala ci yonentam kooku ci ëppal la bokk waaye duural borom bi tabaaraka wa taala ci la bokk bu fekkee ne amoo ci benn firnde bu koy tegtale kon ëppal ak duural ñooy ànd moo tax yàlla aaya boole leen ci aaya boobu laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala allah illa al xaq daa di nag Isa ma ñuy ëppal ci moom naan mooy doomu yàlla wàcce waat ko place am ne innama al masihu Isa ibnu maryama rasulullah waaw moom di ndawul yàlla la waaye du doomu yàlla de mu daal leen aaya nag ne fa aminu billahi wa rasulihi wala taqulu salaasa gëm leen yàlla gëmub yonentam te bu leen waxati mukk ne Isa mi mooy maanaam yàlla yi ñett lañ ne ko intahu xayran lakum bàyyi leen li ngeen di wax moo gën ci yéen de innama allahu ilahun wahid yàlla benn boor la moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko subhanahu an yakuna lahu walad yàlla day ku dañ ba set wecc la ku ñuy sellal la ci muy am doom lahu ma fi samawati wa ma fi l ard li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan si yëpp moo ko moom waaye gis nga ëppal gi ñu ëppal ci Isa sax ba wax ne moom doomu yàlla la wala di ko tax na yàlla utiliser terme bu xaw a diis ci Isa daal ne lan yastankif al masihu an yakuna abdan lillah wala al malaikatu al muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxshuruhum ilayhi jamia nee na Isa day yéen a wute doon lu dul rek ab jaamu yàlla li ko noonu malaayka yi gën a jege daa dina nag ku ko ci jéem a bañ a def ngay rëy rëylu naan yow da ngay jéem a ne doo doon jaamu yàlla donc nee na dama lay ñoom ñëpp ci man laa leen di pang jëme mooy kon dama leen di mbugal xoolal kon ci ngay ëppal sax dana tax yàlla di ko xaw a tëkkuwaale comme yow mi ñu ëppal defal attention rek lii ñuy wax bis boo ko gëmee wala nga jéem koo nangu rek yow da nga am problème xoolal ko toll na Isa ak mbaaxaayam waaye ñii bi ñu ëppalee ci moom rek gis nga langage bi yàlla tàmbalee jëmale ci moom pour mu def attention moom moo tax Isa bu yawmal qiyaama yàlla daf koy teg laaj bu xaw a tàng ne ko ndax yaa wax sa gaa yi ni leen jël leen ma maag sama yaay def ma ñu ñuy jaamu ñu dul yàlla wa iz qaala Allahu ya Isa ibna Maryam a anta qulta linnaas ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min duunillah ndax yow Isa yaa wax sama jaam yi ni leen jël leen ma maag sama yaay def ma ñu ñuy jaamu ñu dul yàlla ay bu ne woon waaw waaye gis nga Isa la mu wax qaala subhaanak yow yàlla maa ngi tudd sa sell ci lépp lu ngay bokkaale maa ngi tudd sa sell maa kaana qaala subhaanak wa iz qaala Allahu ya Isa ibna Maryama a anta qulta linnaas ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min duunillah qaala subhaanak maa kaana lii an aquula maa laysa lii bi haqq in kuntu qultuhu faqad alimta ne ko ñéemu maa wax loo xam ne ëmma ci àq ci wax ko de te bu ma ko waxoon yow xam nga ko kon gis nga Isa na muy dañee ca lañ wax
kon képp koy ëppal moom moom de bu dee ku baax dañ na ba seet wecc ci googu ëppal. yàlla nañu yàlla musal ci ëppal ci ni ñuy bëggee ñu baax ñi ak ni ñu leen di màggale waaye nañ leen yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne daal dañuy yam ca la ñu yàlla digal ci ñu baax ñi ci ñu bëgg leen màggal leen waaye nag bañ leen a weesale seen place. barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.